asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi xarit yi Sénégal ak bitim réew jaaxle jeex na lan la dañuy taxaw tem daal di defar suñu awra moom la Cheikh Abdoulaye Cissé xam daal di ñuy indil produit bi nga xam ne moo di tudd taxaw tem waaw lu jëm ci wàllum impuissance maanaam bu fekkee da ngaa tëlee taxaw temb da koy saafara jàppal bu fekkee sa awra dafa dugg da koy génn sa ndoxu man niw da koy defar ba mu baax ma ne mbokk yi xarit yi bu fekkee tamit da ngaa gaaw a daanu moom dala koy defaral nga yàgg ci lool ba sa soxna dina kontaan defar na sa yëpp fii ci Sénégal ak bitim réew GP yi day dem ak a ñëw livreur yi dañuy dem ak a ñëw ñëpp fonk ko ñëpp wóolu ko ma ne ko est-ce que foofu nga am mu ne ma déedéet damay faj li nga xam ne moo di hémorroïde ci taxaw tem damay faj ndoxu siti itam ci taxaw tem waaye lii di jëm ci wàllum impuissance gaaw a daanu awra bu dugg dama koy génn waaye sa ndoxu man niw dama koy defar ba mu baax ma ne gars yi dem leen seeti Cheikh Abdoulaye Cissé ak taxaw temb bile taxaw na temb ngir defar ménage mën ngeen ko fekk Yoff woo ko ci numéro yii ma leen di bëgg a 77 977 52 20 76 483 54 81 taxaw temb day taxaw temb pour defar sa yëpp. waaw. comme tey du ma la woowee par xam nga damay garder sa numéro. waaw mais Akaramba avant nga koy woo booba nekk na sa xarit yi ñaar après nga koy doog a woo. non barki Seydina Mouhamed bi ma koy laaj doo xam. ñoom ñëpp wallahi wa yaa ngi dégg. bëgguma sax vocalu cuun bi di sori ndax moom booy bu cool la ñoom ñëpp koo ci woo téléphone mu ruux parce que ñoom dama leen di gis ñoom ñëpp dama leen di gis di xam li ni def déggoo ma de Karamba ñoom ñëpp xaalis la leen di jox cuun moom nee na fayu ko pour xaalis dafaa demoon mu may ko 50 000 yaa ngi dégg ñoom idaaleeg ñoom daam saar mi wak ñoom ñëpp ñoo gën a xam ne Karamba li muy def dara baaxu ci dara sëriñ bu aay du bind ay nit naan ko defal ma vidéo waxal ma lii Sénégal yow leen di dugg maa bàyyi woon ci biir rek yow dangaa weere parce que Demba Muloo waruma woon a saaga man ay Demba Muloo du ma wax ak ñoom Karamba man li ma xam dafa bëri Karamba li ma xam daa bëri. waaw gis nga de billaahi affaire yi daal bàyyi instant bi yëngal. xam nga lan la ma wax. déglul waaw gis nga de billaahi affaire yi daal bàyyi instant bi yëngalal dëkk bi laa bëgg tey instant bi yaa moom farama gis nga tey faramaare ñëpp a oote téléphone barke Serigne Fallou Mbacké fu mu toll nii faramaare ni ñoo xewle yëngalal dëkk bi waxal lu la saf Karamba yi ay ménagère am sama yoon nekku si mais en tout cas décidé naa pour jàppale Sénégal incha allahu rabbi ndam nag. lii lépp man la koy wax pour ma génn wax xam na ne moom li muy def moomu ko déggoo nee na leen ndam yàlla moo ko moom xanaa yéen déglu leen lii rek li muy wax ak man ci vocal yi ak li mu leen di wax yéen déglul. yàlla moo ko yor benn sëriñ yorul ndam yàlla moo yor ndam xam nga dinañ ci jaayante ba xool yàlla fu mu féetale affaire yi ñu xool ba ni ñuy def ba yàlla may ñu ko si kàttanu yàlla Karamba daal li ma la am mooy noonu lu ci ñu dëgg. garanté wul dara man buy mooy vocal danaan ma yàlla moom ndam li moo xam nu mu koy joxee ak nan la koy saasee yéen bu leen di wax leneen di wax man ñii xam nan ma de may ma ñëw rek pareegu ma. man samay wax noonu la man samay wax lépp yàlla laa lay wax bu neexee yàlla incha allah man loolu mooy samay problème. may ma rek pareegu ma yéen may leen ma ñëw pareegu ma de ma ne ko may leen ma ñëw pareegu ma de. baana boo ko dóoree nag dama bëgg nga dugal ko sa compte mu daw yow sa àdduna mel lay seetaan ba moo waxee dama koy gëm na gaaw nga tasaare nday dëkk bi yow loo deful ci yow la barki Allah ji Fallou Mbacké tey nee naa dama bëgg nga defal ma vidéo boo xam ni waxuma vidéo maanaam vidéo moom ku ko dégg da koy coow àdduna vidéo boo xam ni moo war a yëngal dëkk bi moom laa soxla. vidéo bi mooy du dara lu dul waaw Karamba la mi si dee jinne yaa fi nekk yaa tey réew mi dafa am xam-xam daa ay man xam naa ne xamuñu cottu ndayam mais man sama business laa nekk mais business bi teewul damay wax dëgg ñoom bu ñëwee ak man jox ma seeni million ma téye seeni million tokki lekk millions yi bu nekkul ci yoon ma teg leen ci ak suñu nekkaat ay xarit ku bëgg a dem nga dem ku bëgg a toog nga toog noonu laay dundee dëgg moom dëgg rek wax dëgg yàlla moom xaalis bu bëri lan may jox wax dëgg yàlla xaalis bu bëri man bu fekkoon xaalis mooy tax Adama du wax mais kon lu bëri du ma ko wax barke Serigne Babacar Si man li may encaissé xaalis par jour da ngaa xam nu mu toll kenn xamul nu mu toll kenn bu fekkoon xaalis mooy tax Adama noppi non mais kon ñii du ma leen taf avisé ci àdduna du ma leen avisé ci àdduna saa yu ma ko defalee vidéo danaan ma dangaa war a xam ni ngay waxee parce que moom xam na li may wax xam na ne man du ma waxantu xaaral ma ñëw
yow xam nga ni man fu ma dem li tax nga non non lii 2S la ma doon wax déglu rek. àdduna yëpp dañ xam ne sama gaayan nga billaahi àdduna yëpp dañ xam ne sama gaayan nga même booy wax sax del suuraale parce que xam nga rek nit ñi des fois da ngay wax sax ñu ne non kii du gaayan Karamba déggal ni mu wax affaire mais man yooyu garaawalu ma ko comprendre nga fi may waxee mais dama lay woon ni sëriñ yi ngay gis ni Karamba. dégg ngeen loolu. mais suba waa 2STV dañ may invité incha allah suba xaaral ma envoyé la. invitation bii sax maa woo Bijou Ngoné invitation bii sax maa woo Bijou Ngoné ba ma waxee loolu sa waay déggoo leen ma de ñii la ma leen xamal moo bëri képp ku fiy taxawaalu di fa dem ak nam koy defee féticheur yeeg nan muy toogee appel vidéo sax dama koy woo di ma wan li muy def man xam naa ne lépp ay foo la dara du ci dëgg mais nag sama waay la damay téye kii bi rek toog mais ay Demba Muloo yi di ma saaga xam nga ne du ma daw ci Demba Muloo ci yow lay daw sëriñ bu aay du woo Adama wala nga koy vocal naan ko defal ma vidéo sénégalais yi xam ma lii laay def ay naa ci dof sénégalais yi dofuñu dañuy ibbi seen bët di xool Karamba ba ma ko vocalé ne ko yow yaa ne yow coupe du monde bi sa loxo nga ko téye li ma tontoo ngi nii dégg ngeen ko man sëriñ ñëbu ma ku nekk nag man nga maa yeb mais man sëriñ ñëbu ma ana vocalé ma ñëwaat ci léegi man Karamba xam nga lan laa bëggoon a xam yow yaa fi assuré noonu coupe bi da nga koy téye sa loxo wala liy gagné coupe bi yaa ko yore wala du yor maanaam coupe du monde sa loxo ko téye wax jooju noonu damaa bëgg a xam ndax yow yaa ko wax wala du yow. déglu leen ko moom mooy laaj rek ba. yow man loolu sama wax man. Moussa wax loolu déglu leen. yow man loolu sama wax man koo xam Karamba xam ni Karamba lépp lu muy wax si àdduna bu neexee yàlla la. déggoo xanaa vidéo yi ma daan def ma leen sëriñ bu ma déggati say wax nga dugg ci bu neexee yàlla bu naqar yàlla saaga yu ñaaw loolu ñaata at xam naa ne moo ko waxoon mais damaa bàyyi ci biir rek man képp ku xam Karamba xam ne liggéeyam lépp lu muy def bu neexee yàlla suñu borom la parce que yàlla moo ëpp doole si àdduna loolu laa gëm si loolu lay dox ba may dee man loolu mooy sama révélation léegi nag affaire u ndam li ba ma ko yónnee ne ko boo dee waxat dee ci boole yàlla bul waxee noonu lii la ma wax waaw gis nga de billaahi affaire yi daal bàyyi instant bi yëngalal dëkk bi laa bëgg tey instant bi yaa moome farama gis nga tey faramaare ñëpp a oote téléphone barke Serigne Fallou Mbacké fu mu toll nii faramaare ni ñoo xewle yëngalal dëkk bi waxal lu la saf Karamba yi ay ménagère am sama yoon nekku si mais en tout cas décidé naa pour jàppale Sénégal incha allahu rabbi ndam nag yàlla moo ko yor benn sëriñ yorul ndam yàlla moo yor ndam xam nga dinañ ci jaayante ba xool yàlla fu mu féetale affaire yi ñu xool ba ni ñuy def ba yàlla may ñu ko ci kàttanu yàlla. waaw léegi nag yéen buy wax ak yéen day topp maa yore coupe bi maa ko téye jinne ji la Messi yëngalal ma dugal la jaaxi loolu yéen la koy wax mais man ñii dama leen a xam maîtriser leen xam seen lépp yéen la ni waxee noonu man ñii dama leen a maîtriser xam leen ñépp nag ci ñoom xam leen bu baax dama leen a xam de xaaral ma teggi cuun tegaat Karamba dangaa yàqal sa bopp parce que Demba Muloo waruma woon a saaga Demba Muloo waruma woon a saaga Karamba Demba Muloo waruma woon a saaga man awma problème ni ñaan waaw Adama du sa Adama am na xarit Wally Seck sama xarit la Viviane Ndour sama yaay la ñii ba àdduna yu tukki doo dégg ma wax leen lu ñaaw parce que doxuñu ci nit ki na nga ñëwee lan lay tëggee Wally Seck deful lu ñaaw waxul lu ñaaw liggéey la xam nekk ci li mu nekk Viviane Ndour waxul lu ñaaw deful lu ñaaw liggéey la xam nekk ci li mu nekk pourquoi ñu war ko waxal dara mais boo jëlee palaasu yàlla teg fa sa bopp boo defee erreur dañ la koy wax palaasu yàlla boo fa jëlee nga def ko sa bopp boo fa defee erreur dañ la koy wax yàlla rek moo mën kenn mënul waxoon naa leen yàlla rek moo mën kenn mënul am naa xarit de ak maa bëri ay xarit ak ay doomu ndey yoo xamante si ni li ma leen xamal ak a bëri mais mus sa génn déggoo de mais man bul ma di kii boo xamee ne Adama mii kat am na lu mu la xamal am na lu mu la nàngam bu ma di def yenn yi bul ma def yëfu féeg ay yëfu defe yaa Idali ba ma ko woowee Idali moo la gën a xam li ma xam dégg ngeen audio bi Idali xam na ne man Karamba damay woo xam na ne damay gis ak moom damay déggoog moom xam na ne Karamba day nu mu tëddee xam na ne Karamba day toog ci féticheurs yi ci xamb yi yëpp di ma woo ak ñi muy toogal xam naa ne man lépp ay duul moo tax ba ma ko woowee ne ko ba ma waxee dëkk bi yëngu dégg ngeen la ma Idali wax Idali mii xam ngeen ko fu ngeen ko gis ci Karamba moom ngeen gis mu koy vidéo ana Idali
ñoom ñëpp a ngi daw ñoom ñëpp ba ci coon bitig cuun nee na mus ta nekk xaritam musu faa dem dafaa demoon noonu rek déglul idaali barki yàlla su ma génnee karamba yàqule waaw baax na léegi cuun bitig moom tegoon naa ko léegi ndax dama koo woo mais moom nee na musu faa kii dégg nga ko naal de waaw karamba sànq jëm na doomu muloo démb muloo di ma saaga def naa vidéo bu ma génnaatee barki Serigne Babacar si karamba dina yàqule lu bëri ndax xam naa ne li muy def dara baaxu ci muy yow mi koy jàppale muy idaal yi muy keneen xam nga dama la fay gis di fa gis ñoom Dame Sarr yéen ñëpp man moom mosuma ko jàppale waaw mais yéen ñëpp gis naa leen fa nag mu leen di jox xaalis man gis naa vidéo yi ciwun biti man waaw gis naa la fa kon karamba waaw moom laa ngay leeral dama ne la waaw man yàlla dafa dogal ay appel laay def dëgg la comprendre ku ma woo ba pare damay am ak yow connaissance waaw comme tey du ma la woo ba pare xam nga damay garder sa numéro waaw mais ak karamba avant nga koy woo instant bi cuun jëru muy àgg di avancé parce que moom nit ku baax la ñoom ñi doon ànd ci gannaaw yëpp koo ci wow mu ruux ndax ñoom ñëpp a ma xam te xam nañ ne man xam naa lii karamba di def koo ci wow mu daw deuxième te ñoom ñëpp fa la ni toog mu leen di may xaalis ñoom ñëpp fa la ni toog seen photo yi mu leen di jox xaalis ñoom ñëpp da nga leen di gis nii ñoom ñi ñëpp ba ci dàmm yi kii ba ci kii fa lay nekk waaw gars yi xàmmee nañ parce que day bay de yéen ñi naan amul xarit man am naa xarit dama ne la man bu fekkoon ay millions mooy tax Adama du wax mais sa waay man du ma wax lu bëri man bu doon ay millions moo may wax loo du ma wax lu bëri parce que man millions yi am naa ko ñii ku ma ci ñii damay toog sax ñu ne ma envoyé numéro xamal tax parce que ñoom xam nan man ni ma mel man bu ma la bëggee kii mën naa laa kii mais man nandite laa da ngay ñëw ma ànd ak yow nga ñëw ma ñëw xam nga kii ma kii yaa ma gën a xam mais bu yoonu dëgg jotee rek pour sénégalais yi rek di la déglu parce que man sénégalais yi dañ may xool sa waay dañ may seetaan 42000 personnes kan moo ko mas a am maa ngi ci 10 000 42000 personnes laa def ci TikTok bi def 32000 vues ci Instagram bi 42000 vues TikTok maa ngi ci 10 000 nii 11000 sax mën nañu koo wax sénégalais yi nag ku ñuy seetaan mais doo xool xaalis barki Serigne Babacar Sénégal yi laax bu doon xaalis mooy tax Adama du wax barki Serigne Babacar si kon